yéen a ngi teewlu Touba Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen lépp lu ngeen itteewu ci information générale li ko tàmbalee ci religion rawat na yoonu murit dëkk bu sell bi di Touba ak li ko wër dara dootu leen umpati Touba Actu officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw ci xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Touba Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle ci wàllu info bu gaaw te wóor. auzu billahi bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñoo ngi leen di nuyuwaat di leen siyaarawaat di àndaat ak yéen ba tey ci jataay yi di rafetlu it ànd gi ngeen ànd ak ñun jataay yi tey xadis bi nga xam ne moom lañu fas yéen woon a fàttalante Anas ibnu Malik radiallahu anhu moo ñu ko nettali jële ko ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam mu ni yonte bi alayhi salaatu wasalaam nee na inna allaha la yarda an il abdi an yakula al aklata fa yaxmadahu alayha aw yasraba sarbata fa yaxmadahu alayha rawahu muslim ngërëmul yàlla dafa doon loo xam ni mooy càkkutéef li gën a rëy li jaam bi di sàkku te it jëf yi ëpp ci yi jaam bi di def mi ngi ciy sàkku num cey def ba am ci ngërëmul yàlla mooy nu ko yàlla gërëme ak nu ko yàlla sante lépp ci wala boog lépp sax ci jëfi jullit dañu wax ni dafa mel ni lépp ci jëfi jullit li mu war a doon mooy sàkku ngërëmul yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañuy wañ ci xadis bii ni bokk na ci li mën a yi nga xam ni nit ki mën na koo def te loola doon lu neex yàlla loola doon lu yàlla gërëm mooy bu la yàlla defalee xéewal may la xéewalu nga am loo jëfandikoo ci lekk wala nga am loo jëfandikoo ci naan nga wëlbati ko sant yàlla ca xéewal googee mu la defal moo tax mu won ñu ci xadis bi ni yàlla lum gërëm la ci jaam bi dana sant ab jaamam dana ko gërëm dana bég ci moom bu fekkente ne da ko xéewale ak lekk mu lekk googe wëlbati ko sant ca yàlla wala mu xéewale ko ak naan mu wëlbati ko sant yàlla ca naan googee ko yàlla xéewale kon loolu xadis bi dafa jëm ci nu ñu war a taxawee ci sant xéewali yàlla yi ndax yàlla xéewalam yi da ko wàcc ci jaam ñi mu doon lu yaatu lool doon lu bari lool loo xam ne jaam ñi mënuñu ko wàññi mënuñu ko takk ba xam nu mu toll te it yàlla da ko feeñal ci biir ak ci biti mooy xéewal yàlla defal jaam ñi yëpp xamuñu ko am na ci lu ñu mën a làmb daj ko xool ko gis ko waaye am na ci loo xam ne ñoom mën ñu ko jaam làmb daj ko mën ñu ko xool gis ko bokk na ci xéwal yi nga xam ne nag danga koy làmb daj ko mën koo xool gis ko mooy lu mel ni li mu wax yàlla defal la xéwal nga mën a lekk defal la xéwal nga mën a naan nag nga wëlbatiku sant ko ci loolee mu la defal ci jamono boobu ndax jamono bi nga amee lii nga lekk gi wala naan gi jamono boobu am na keneen koo xam ne ci jamono boobu bëgg na ko te amu ko te kooku defut yàlla lu tax mu xañ ko yow defaloo yàlla lu tax mu jox la ko kon la ca war ak la ca jaadu ci suñ diggante ak suñ borom moo ñu sant ko ci te yàlla nee nañ ci alquran bu ëllëgee dinaa leen laaj xéwal yi summa la tusalunna yawma idin anin naim xéwal yi ñu yàlla defaloon ëllëg dinañu ko laaj tontu ba jaadu bañ war a tontu ci jamono bi yàllay laaj xéwal yi ma leen xéwale woon nu ngeen ca defoon tontu ba rek moo war a doon daanañ la ci sant te fekk liñ tontu dëppoonteeg li am dëgg-dëgg mooy doonoon nañ ñu daan sant yàlla ci xéwal yi nga xam ne moom la ñu defaloon ci àdduna jaam bi sax war naa romb foofu war naa romb ci yàlla defal ko xéwal mu sant ko ci xéwal googu waaye war naa àgg sax ci di sant yàlla ci xéewale gim ko xéewale muy sant xéewal ndax du ñëpp ci jaam yàlla yi ñooy sant xéewal yàlla yi am na ndax loolu yàlla moo ñu ko njëkk a wax wa qalilum min ibadiya shakur nee na ñu ñëw ci sama jaam ñooy sant xéewal yi ma leen defal ñoo may sant kon cantaakon yi ci jaam ñi ñu néew lañ bariwuñ kon ku bëgg a bokk ci lim bu néew boobu da ngay sant yàlla ci xéewal yim la defal
waaye sax nag wëlbatiku bu la yàlla baaxee nga di ko sant ngay sant xéewal yim la defal nga wëlbatiku di ko santaat sax ci boole gim la boole ci ñiy sant taroy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ni dafa doon wax ni afala akuna abdan sakura te boobu fekk na yàlla jéggal na ko lépp baal ko lépp waaye teewut mu ni moom dafa bëgg a doon rek jaam boo xam ni ab santa kon lay doon day sant yàlla boromam ci xéewal yi ko defal yépp kon loolu mooy xadis bi nga xam ne moom lañ leen fàttalante tey waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.